bi ñu songee port bi ba pare dañ si boole aéroport bi nga xam ne Cheikh Bamba Dièye moom moo ko jiite te Cheikh Bamba Dièye def na fa liggéey bu mucc ayib bi mu ñëwee li mu njëkk a def pagaay bu fa nekkoon la wàññi voyage ya fa nekk mu wàññi ko oto yéen doon jël di ko pasare essence yi mu wàññi ko ba pare itam songu employé parce que foofu itam quota la amoon jamono bi ñu toxalee aéroport bu Léopold Sédar Senghor di koy yóbbu fële jas ñu tuuti nañ fi jël yóbbu ñu fi doon liggéey ancien ñi si des yëpp seeni militant la kenn ku si ne ñu jox la ay quota ñu ñëw indi fa presque 1000 personnes ci loo xam ne 275 personnes ñoom ñoo fara liggéey ñu yóbbu ko ba junniy nit fan la mën a taxawee si aéroport avion di fa wàcc mbooloo moom xool leen ko rek yéen xam ngeen ne aéroport liggéey bi yëpp mooy départ bi arrivée bi ak si biir bagage yi ak fi ñuy kii ñooñu amuñ sa bureau bu ñu liggéey ñu dem toog seen kër ñu leen di fay ba léegi ay aéroport bi bëgg a daanu nërmeelu kii ñëw ne da koy redressé mbooloo moomu ñu jël dañ leen di wàññi ba muy yem si capacité li nga xamante ni mooy aéroport bi li mu àttan muy 275 personnes yooyu ñu si des même bu dee juróomi téeméeri nit wala ñu dàq leen ñu ne yaay léegi ñooñu waruñu leen a dàq dañ leen fa war a bàyyi aéroport bi nërmeelu moo gën ñooñu ñu leen dàq pour quelle raison ñooñu ñan nañ ay militant wu Benno Bokk Yaakaar ay militant wu APR ñoom ñoo fa nekk liggéeyuñ xëyuñu gontuñu seen téléphone nañ yor bu weer dee téléphone bi sonné seen salaire dugg ñu retiré ko def si li ñuy def tëddaat loolu mën na yor réew kon dañ koy dindi mu neex leen mu naqari leen wala leen yeboo ngeen xëy di titre fii ba suba réew mi moom day jaar si yoon si nii wala si na waaw loo leen wax ñu bu fekkee wax rek ngeen mën loo leen wax ñu dindi ko teg fa leneen parce que nag làmmiñ du lekk morom ma te ñorul ñun chronique bi may def ñoom ñoo tax ma koy def parce que dañuy diaboliser li nga xamante ni mooy di yàq xelu nit ñi di jël askan wi di ko dóor si nguuru Diomaye ak Sonko ba pare di jël nguuru Diomaye ak Sonko di ko dóor si askan wi biñ ko daree def ba léegi amaguñ si ndam parce que ñun duñ leen si bàyyi saa bu ñu waxee ñun ñu leeral askan wi sama chronique bi tey fi muy dem ku ko déglu da nga xam ne chronique bi moo ne si dëgg ñoom ñoo nekkul si dëgg kon loolu nañ si jublu ñun di leeral askan wi saa bu ñu bëggee lëndëmal xelu askan wi pour dal si kaw Diomaye ak Sonko kon ngeen déglu ki nga xamante mooy Cheikh Bamba Dièye en tant que directeur aéroport lan la defagum si bi mu ñëwee ak léegi. suñu aéroport bi 3 millions de passagers lañ ko dimensionné woon tey jii mi ngi koy bëgg a matale ndax ñu ngi ci 2,9 millions de passagers balaa ñuy yegg ci ay avril mai dinañu yegg ci 3 millions yooyu mu war a laaj nag ñu defar extension wu aérogare bi te fii ñu toll nii xam ngeen ni état wu Sénégal li mu gàddu jikki na dayoo ndax réew mi fii ñu ko fekk metti na jafe na te waxtaan wax dëgg la tant que defaruñu ko duñu mën a dimbali Sénégalais yi duñu mën a sax saxal liggéey ci réew mi te loolu ñun ñëpp ñoo ci war a takku àndandoo ci ngir sacrifice yi ñu jot a def pour Sénégal toll fii mënatuñu taxaw ba toll fii di croiser les bras foog ñu continuer foog ñu ci am fulla am ci fayda yeggale ko ba mu yóbbu ñu fi ñu bëgg te yàlla dimbali nañu am nañu ñaari instrument yoo xamee ni dinañu permettre ñu relancer secteur bi benn bi si njëkk mooy RDIA redevance la boo xamee ni ci billet d'avion yi lay nekk moom moo tabaxoon aéroport bi pour 500 et quelques milliards tey jii am nañu ay partenaires yoo xamee ni pare nañu sans que ñu wax état indil dërëm état dootul indi dërëm dañuy wéeru ci kaw RDIA am ay partenaires yu wóor yoo xamee ni dinañ ñu jàppale ñu financer suñu extension wu aérogare toppatoo suñu centre de maintenance wëlbatiku defar suñu aéroville defal suñu cargo fret jàppale suñu académie internationale des métiers de l'aviation civile góorgóorlu si suñu centre médical d'urgence toppale loolu ba si suñu li nga xamee ne mooy suñu centrale solaire boo xamee ni de 24 mégawatts la te dinañu mën a permettre aéroport u Sénégal yi doon aéroport yi njëkk presque
def naa si sous région wala ci Afrique loo xamee ni seen totalité wu énergie solaire lay doon te loolee lépp ci partenaires yooyu lañ koy am te yooyu yëpp boo ko boolee. en tant que directeur de aéroport ba mu ñëwee ak léegi la mu liggéey ci économie ci saax-saaxee gi ñu doon saax-saaxee gis nga ni mu leen ko limalee et noonu nañ fa nekkee woon mu indi économie boobu neexu leen parce que li ñu bëgg bambulaa gi ñu doon nekkee voyage gauche voyage droite te voyage yi amul njëriñ ci Sénégalais yi jël xaalis bi di ko yàq partout léegi nag li ci des mooy lañ fa jël ci ay quota pour liggéeykat aéroport bi maanaam capacité bi mu mën a employé nga xam ne ñoo fa mën a liggéey et kenn ku ci nekk sa poste liggéey normal mu ngi toll ci maanaam 2 téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ak juróom ñoom ñoo fa war a nekk pour liggéey mu normal léegi ñoom indi nañ ci 900 et quelques personnes maanaam junni yu manqué teg nañ ko ci ñaata nañ ci dolli te loolu yëpp ay quota la ay responsable APR fii ñu jox la quota 10 personnes responsable benn AFP ñu jox la ñu jox la quota 20 personnes Marième Faye Sall ñu jox ko fee quota yooyu ñoom nañ indi et ba mu toll noonu ba mu dépassé personnel bi nga xam ne moo war a liggéey fi nga xamante ni moom mooy aéroport ak aéroport nu mu sérieux nga jël mbooloo moom yëpp ñu war fa liggéey xoolal junniy nit bu ñu taxawee ci piste aéroport nan la aéroport bi di mel est-ce que avion dana am fu mu wàcc est-ce que laa fu avion buy wàcc sa du lonkaale kenn ak yan bureau nañuy liggéey aéroport liggéeyam dafa nombre bu weesoo départ bi arrivée bi ak bureau yi nga xamante ni ci la nit ñi nekk mais yow boo ñëwee amoo bureau nan ngay liggéey da ngay dem ci piste bi toog teg sa tabur yi loolu moom moo fi am moom la nguuru Macky Sall def léegi nag ñii dañ koy réglementé waaw réew mu nekk boo ko fekkee mu pëccaxoo da nga koy réglementé loolu nag nañuy wax ne waaw dañuy ñoom bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi dàq employé ñu ngi dàq port fii 700 personnes ñu ngi bëgg a dàq aussi aéroport 500 personnes aéroport bu ñu waree dàq junni nit sax nañ ko dàq pour aéroport bi dox duñ fa bàyyi ñooñu aéroport bi di nërmelu aéroport bu ñuy wax ne moo gën a baax ci Afrique nga dem surchargé ko ci ay quota yoo xam ne ñooñu liggéeyuñ fa tous Macky Sall bëggul réew mi Macky Sall daf fi nekkoon pour intérêt boppam gouvernement Macky Sall comme li ma leen wax rek gouvernement la boo xamante ni association de malfaiteurs nañ woon chef de gang bi nekk Macky Sall di leen recruter xoolu ci intérêt réew mi xoolu ci intérêt boîte bi xoolu ci intérêt kenn ñoom nu ñu mën a amee ay weccet rek ànd ci nag ak journalistes yi di takk rajo yi temps yi ñoom nañ ci àndaloon xanaa xamoo ne Macky Sall ak nguuram fu ñu leen jàppee war nañ fa jàpp journalistes yi nekk fii parce que ñoom ñoo toppoon seen ginnaaw di leen jay ñu leen di ger ñuy bind loo xam ne dara du ci dëgg ñoom it dañ leen war a jàppale waaw bu doon yoon rek nañuy def dañuy jàpp nguuru Macky Sall bu njëkk ba si li nga xamante ni moom mooy chef de gang association de malfaiteurs waaye ñu jàppale aussi itam les journalistes yi nga xam ne ñoo leen doon bindal di leen jay ñuy jayaxu di nax askan wi waaw ñooñu dañ leen ci war a boole waratuñ émettre ñooñu nag ñoo fi nekk tey di jéem a jaxase nguur gi fi nekk ak askan wi parce que nguur gi fi nekk arrangé wu leen du leen ger dañoo bëgg ku leen ger te kenn du leen ger waaw kon loolu nag dañ ko war a lijjanti yéen askan wi muy 18 millions sénégalais yi yéen a war a xam li ngeen bëgg li taxoon ngeen fal ñi ñu ngi si muy jubal jubbanti kon yéen ñëpp na ngeen rangé wu si ginnaaw nguuru Jomaay ak Sonko boucler ko ba nga xam ne benn saay-saay du mën a ñëw di jaxase askan wi ak ñi nga xamante mooy nguuru Jomaay ak Sonko ngeen sax si dàkk si loolu
pour que ñu mën a jubbantiwaat suñu réew kon loolu mooy solution ànd ak nguuru Diomaye ak Sonko liggéey Sénégal di leen souhaiter bon samedi bon week-end